Njaay nee na bare xaalis Wolof Njaay nee na bare bakkan. Jënk naka mu ci loo nekk. Ça va chérie cool. yaa ngi noos. Comme d'habitude même pas ça. C'est sûr. yow noonu moo dee nii. yow bàyyi tooñ génn si nga nekk. ku la bàyyi démb jaar naa sa gaal. yow désolé wax nga dëgg démb nag damaa demoon entraînement loolu moo tax. temps yi moom dama jël sama kii xam nga toppatoo sama bopp tuuti mooy loolu. xam naa loolu la rek. waaye wax ma loolu la. oui chérie. waaw. ani moom. si. raconte-moi j'ai hâte de savoir. yu nit xale baa ngi fi. di saf. jantal di mën booram. romantique. il est bon jantal. wuu xale bi xoolal amul nu mu kiiweewul. di ma aj yóbbu ma 7e si xanaa doo xool yow. kii de mi ngi noos ak góoram man mën na la toog fii rek di wayati loolu de duma ko nangu benn affaire de lay def moomu laa naan ciix. Khadija. diw désolé mooy loolu xam naa dama xaw a sonn rek xam parfois damay xaw a perturbé wu tuuti. Ah bon? mooy loolu xoolal dafa am lu ma fàttaliku léegi yow je te laisse après je te rappelle. Ah mooy bon? loolu D'accord. maa ngi bougé. Ok. waaw. waa kii du moomu. lii moom plaisir la. nga jantal ci xale. bàyyi toon nag déjà. yaa ngi boo. ci loo ne. jantal bon je vais bien alhamdulilah. yaa ngi cool. cool ne rek ok. mais sinon ani sa copine. bàyyi naa ko fa. ah foofu waaw. pourtant léegi rek ñu ngi doon déggante ñu ngi doon wax téléphone. waa léegi lañ séparé ko mooy loolu. ah ok ok Sinon? oui ça va maa ngi cool mais tey yow loo wut sama koñ sax. bon yow laa seet si woon sa gaale laa doon dem nii sax. ah bon man. waaw waru ko laa seet si. ah si parce que sama xaritu copine moom sama copine la. lu waraloon say tànk. tu sais. tu me plais beaucoup. attends. yow lan la doo ma déglu bu ma pare balaa nga may fël. j'ai des sentiments pour toi en plus je veux coucher avec toi lan la. non mais non. Yow déjà. yow tu es fou quoi. je ne suis pas folle xanaa doo góor rek. non xanaa yow est-ce que tu t'entends parler. je m'entends très bien. mais lan la. parce que dama may sentiment ci yow bëgg tëdd ak yow lan la nga ne fii nii di wax. et ta copine alors. et ma copine alors. si lii nag lay olof Njaay di wax naan bu jege taxaw doon xarit. billahi wallahi ndox du toogu jën.